koru jeringo ne lañi laaj len gi ndax dana am len koru jeringo ne lañi laaj ñu len gi ndax dana am koru jeringo ne ngeen di laaj len gi ndax dana am laaj len ma gis na ma am cheikh bay len gi ndax dana am c'est ta voix ndax dana am len gi ndax dana am man jeringo ne lañi laaj len gi ndax dana am ren gi jey jeri dekk na xamone na ni dana ñew ak fi wassalam. Demal ci mam cheikh mbay nga delo ko tel wa doné le téléphone à mam cheikh mbay wa nono bi tubab yalla na tak ba jeex mono ce jeri ngone ma lawbe samba kuli ma ci sekindat kuli comme kuy bind ka comme kuy bind cop ka kuli waaw c'est ça oui mam cheikh mbay def kéel bu mak salam aleykoum salam tonton sawa bour la don laacc Bourguer. Wa Bourguer mom lay dox rek de day wëndelu rek daf ñoo waroon teugël sabar la ko defal def sabar wa loolu angassé wa Bourguer mi mo ñak jëm ak li diiné wax yépp mu né day teug sabar no ngoy xaar légui waxale woon nañ 250 000 la wax mais 100 indi nañ avance bi 100 000 ku ngeen waxal juroom fukki jooni xëccël 6 bi wax da ngay commencer manam dom bi fi mu ñoré rek witté ko fofu mam cheikh deugal sax manam comme mam cheikh bour deewul ngeen waxtaanal sabar juroom fukki jooni waaw mu ne mo koy teug waaw kon respecté na ma dama ne ko na laaj 400 la ko waxon way xamul nu leen di def ko xamul no koy def nak nam la defa tax deug la ah ñaata ngeen di ni 100000 francs yar fukki jooni lan demé corrigé wa munu nané ndox wa cimu buyima day and ak pat nak ndax nit ñi buñu xamé fa nga jëm do yegg na sa xol sét ma ngi dem jëre jëf mani wa mani sabar gi amna lembal amna li itam bal leg yëp xana gisoma yow mi ci ki way da no wor way yow itam ma ngi dem wa mani yow amna koy footballer ka ndogu ci bol man mi ma ñew ndogu ci bal na la ko sheytaane do ñi ñoy do ay doomi iblis ñi doomi iblis yaangi ni wa ki dama ko wa bour gewal yow bëgg sabaru ba tay indé go dara bo indi lu avance bu gëna indi avance ga ñak da mom la indi won ni fekk fi jëri ngone bu mak wa may genn ni pour dem mune ma da nga genn ci lool motax ma jox ko ko way ñew na ala nga dem ma jox na ko ko di ba legi bu lekk ci xaaliss kon nga perte non parce que dafa ne mom moy seen magum bop fi ci biir kër gi wa motax ma jox ko ko rek ñaar nga jox 100000 francs 100000 wa jerejeuf bonne route ok merci beaucoup merci yow xam nga di amam cheikh mbay ton frère jeri ngone waaw avant moi 300 euros wax ko mam cheikh mbay touba bi est ce que du yow ma fali kumba chamam la bo hein yow mom munu tagate ba wax ma fali kumba na ma teux ba bala deg fukki bal ak ñaar na boye bo touba bi don ko ci bolé imbécile wa ngani coupel appel bi xaliss lañ ma wara yoni waye mën ta wax jeri ngo mu na xama tuba bi nan jeri ngo ne jeri man ki ci a tout à l'heure merci bye bye mam cheikh ma yoné soukaru koor waye tuba ba lako jox ana got ci la got ci la de bo demé ma ngay nelaw rek mom seen koor de dañu nelaw rek wayu asam nyaay ba yakko nan deg waaw nan way nan ma ñak sama ndey ngeewela neex moko mu jeway ko mu jeway ah lolu ñepp wax ba to waye bi mi wax ngeewela neex geewel nekk ci rew mi la wax manam waye geewel na bitim rew dan teug ay cholo manaw ak ay cembek ay rumba dan teug la mari le pen waxul non job jere ngone in awas bo ma sante la te job ma tok solo bon dama joom dama djum ndax sama xolatan inna awas def nga nak gouromo
Djoum moy ku don saw Far Dionkon da nga jaawale. Merci beaucoup. Nan leer xale bu jigen bi genn legui. Waaw. Bour la non sen. Waaw. Programme bi mako wara teug. Waaw. Mak ñom tiat ak ñom may boy. Waaw. Yow sunu avance lu la ci. Bonne question. Bour naka jek né nga dama ënd ay gonfli sama digënté ak yow. Waaw. Du gonfli man sa bay la. Waxin la nak deggine lay laaj. Bay lan la tuddé. Motax ma doon sa bay. Buñ ma tuddé won sanday, ma doon sanday. Ma la mak fofu duma sa borom. Buñ ma tuddé won sandi jaay, ma doon sandi jaay. Li la yalla dogal benen bi. Tay nga mëna taxaw di laaji avance. Bour demb fi la nu fek. Bu geewul yu mag yi ma saana jox ku ne kort. Ñu ne kuy jël ndeer gi ma ñew taxaw. Nan bi da bi lan samax, bi da bi lan samax, bi da bi lan samax. Foy ne. Han? Rakku may jey fay je duma tuddati. Bay demba. Bobo lu tuti la tok ci ciol bi nan nana mak ñu ko na nga deglu de ku nek tok japp fi mo rañ god ci la mi sama mo da wax patal kulam bobo loy def tungu ni rek nga man tungu ni rek def ak sa bobu re nan salama gun lele nga jog ni fepp man xol ki salama gun rek fokk mu ñandu ba toy nan salama gun sa man la bu tay nga bay li ta yow fo tungu ne ba bay on non deje bo joge fi nga tok day mel nga saw jog yang may dépasser dama lay wax demb rek dama lay fatale bi nga fi niou batay yang may dépasser job ma valé ko mandama mom nga wax mo jouru mam texba bala deg djourom ñaari barak fukki barak djourom ñaar tak job indi xaliss bi wa yow indi xaliss bi la wax ki lu mu melni kuy jël ru do def nañ dina fi ñoos nit ba mu teug indi xaliss wuy ma indi xaliss bi jox mo déréel salanga da defal dank rek indi xaliss bi la wax defal dank dina la ko jox yow teggo tegal ma lay wax avance bi mom 30,000 la fi indi degguma lolu dama lay expliquer 100,000 bay jox way bo yow yow kon li dang ko préparer da ngay xamné xaliss ak nawal wa gëwel amu ci ma indi lo bëgg def ni fimné ni momu loko teggo ci programme bi jinn wo galagne fori wo dajoy pek len de la la yegal cha bakken tay dung ko nungu wa ma nungu sa bo sunday waxo deug deuglu may waxo deuglu may bul bouche me bul gor yalla nga bul bouche me waccal yow waccal dafa ndal tanak nam ko def xexu distance le waccal sa bo bi bu ko tojul tay man mani faible la wax boko tojul jeri ngone du xandam man fecce bul bare da nga deug rek bul bare da bare da bare da la bay sabo wa wacce sis bi te mala ko ñaan ngir yalla wacce sis wacce ma dara wacce ya boko wacce wu tot yow sanday ndayam yow sanday ji la jur la wax mais jere jef yow sanday ji la jur ndayam yow jere jef avance mom bokku ci